divertir di la distancer di la éloigner de l'essentiel. non divertir ma daf ma contraindre 2 mooy bokkul ànd ak nag loolu yëpp je suis l'homme politique qui tourne le plus du dégg nga fi nemmeeku tour du gis nga ma ci àll bi may wër loolu moo leen tiital ñu ne nañ ko gaaw arrêté ndax ñun bi ñuy door politique dañu ne woon ñii mooy fonctionnaire yooyu rek mënuñu dem fenn ñu bërgal ñu dox affaire bi commencé meññ ñu ne parti Facebook la yaa ngi fàttaliku yooyu ñu dem affaire bi commencé gën a tar ñu ne ñii suñu leen bàyyee du truc nañu fexe ba dagg bopp bi nañ ko dàq ci fonction publique bu ko defee dina tal utum dépense lu dul nekk fi naan day politique ñu dem 2019 yàlla may ñu lu ñu may ñu nekk 3e ñu ne affaire bi mi ngi nekk danger donc il faut ñu complot pour liquider ko ñu ne li mu am yëpp tam ci grande ville yi lañ ko am ma commencé dugg ci àll bi dëkkaan bu ma dugg waa village bi yëpp génn curé dina génn imam dina génn chef de village dina génn waa dëkk bi yëpp génn tertu boo xam ne defe naa gisagoo benn leader politique buy def tournée rurale am loolu ñu ne kon nañu génne dossiers yi gaaw pour mun koo téye balaa loolu sax dañ ne nañ ko gàllankoor Joal lañ ma commencé di sànni lacrymogène bi ma commencé département de Mbour ba keroog Tivaouane ñu ne kon nañ ko gàllankoor kon ñun dara mënuñoo divertir de l'essentiel parce que man tourné wu ma li ma yàlla may ci sénégalais xam naa ko dem fas feddali kóllëre rek moo ñu tax a jóg mais lii yëpp wax nga dëgg li ñuy organiser nii yëpp nu ñuy tënkee Ousmane Sonko ba du dem dajeeg sénégalais yi te xamuñu Ousmane Sonko su demul ci sénégalais yi ñoo ñëw ci Ousmane Sonko maa ngi ciy sant yàlla bu baax moo tax suñu programme politique moom sénégalais yi daanaka xam nañ ko li tax ñu topp ñu te amul lenn loo xam ne luñ leen mën a naxee la mooy yàgg nañoo dégg suñu discours xam nañ fi ñu bëgg a jëm su dee programme nag lu ñuy def ci papier amoon nañu suñu programme 2019 mais l'équipe bi ciy liggéey daanaka pare na ñu dañ ko réactualiser ak yu demee noonu et on a des échéances yoo xam ne dinañ ko ñëw présenter waat Sénégalais yi jukki bu ne ñu xool secteur bi mu concerne ñu dem présenter leen ko ak yu mel noonu donc ñun ñu ngi ci suñu timing li ñuy def nii yëpp am na côté négatif am na côté positif ndax bañ Ousmane Sonko dem tournée ba tax chaque jour nga créer situation boo xam ne am Ousmane Sonko andil Ousmane Sonko mais loolu moo tax sénégalais gën ñoo xam gën ñoo min gën ñoo bëgg man damay toog sama kër Dakar nit jógee fëngale mi def xaw ma ñaata kilomètres ne j'ai fait tant de kilomètres dama bëgg a ñëw rek pour gis la serrer la main jël photo dem te man dew ma foofa kon ñun ñi ngi sant yàlla gis nga dafa am loo xam ne bu ko yàlla defee nit ne tey rek ma dindi ko da ngay sonn moo tax ñu ngi sant yàlla ci lim ñu may ak lim ñuy jàppale boobu ba léegi. li ñu desee si temps bëriwul fan yee dañoo dégg journaliste bi di Madiambal Diagne mu ni dafa jëkkoon wax ne sa nekkatoo sa kër génn nga dem ci bois sacré yi après mu ni weer yee passé àndoon nga ak lu toll si 13 personnes nga dem seeti Salif Sadio mu nekk chef rebelle loolu naka la demee Ousmane Sonko. xam nga Pierre wax dëgg yàlla niveau bi ma toll nga may laaj ay question yoo xam ne ci yenn nit yi la jóge je suis désolé mënuma cee sori dafa am loo xam ne Sénégalais yi tontul nañ ko seen bopp bu yàgg te bugguma jox importance yenn nit ñi daal waaw am na loo xam ne amul kenn ci Sénégal koo xam dina ko dégg jox ko crédit xam nga li am solo li important ci Sénégal aujourd'hui gis nga Macky Sall ñu koy waxal ñëpp amul kenn ku Sénégalais yi nawul loolu moo ci doy waar seetlul rek seetlul amu ci kenn koo xam ne Sénégalais yi nawlu nañ ko moo tax ñun soxlaatuñu tontu fi ma toll nii niveau bi ma toll soxlaatuma tontu yenn yi waaw. sa diggante ak Barthélémy Dias nag naka la demee jamono ji est-ce que diggante bu yàqu la wala boog c'est toujours possible ngeen retrouver waat. non loolu du fii laa koy waxee xam nga man kenn mësul gis ma toog ba tudd Barthélémy Dias seetlu loolu su ma ko tuddee c'est en bien mais kenn mësul toog dégg ma ne Barthélémy Dias lii lu bon wala lu bon waaw te li ma wax rek Barthélémy Dias man Ousmane Sonko la xam naa sama bopp xam naa sama niveau xam naa li may gérer donc du fii laay waxee ay diggante ak Barthélémy Dias wala yu demee noonu de manière générale Pierre dama bëgg nga jàpp leen seetlu nga ni
nit ñi ñooy wër les plateaux les leaders politiques am Ousmane Sonko andi Ousmane Sonko mais man doo ma dégg ma tudd kenn man benn adversaire la am nit ñi ñooy wër suba ba ngoon jot du ma tudd leader waaye yow mun nga xam am Ousmane Sonko d'ailleurs leader yu ba dañ jàpp ni lii may wax ni jagleelu ma ko Barthélemy de damay wax de manière générale dama ne nit ñi doo toog jour wala semaine te doo gis benn acteur boo xam ne benn acteur politique boo xam ne dem na ci plateau jàpp nañ ni tey ku bëgg ñu déglu la il faut nga tudd Ousmane Sonko mais doo toog ba dégg Ousmane Sonko tudd un leader politique. si yow la ñu otee promotion. jàpp naa ko da ngay gis sax ku dem naan waaye il n'est pas le leader de l'opposition il n'est pas mais man nee naa leen du ma leader opposition bëgguma xanaa loolu yomb na waaye nag suñu toogee yenn journalistes yi ngeen ne il est le leader de l'opposition France 24 ne leader de l'opposition TV5 mais man sama yoon newu ci gis nga àdduna boo bëggee noppalu li yàlla may nit nangul ko man lii ma doon du sama liggéey yàllaa ma ko may yàlla rek moo ko mën a dakkal boo bëggee noppalu li yàlla may nit nangul ko du wàññi dara ci li nga yor waaye boo bañalee nit di ko yàlla may ci xol bu naqar yi ngay dëkk te jaru ko man yéenewuma kenn lenn doo toog ba dégg Ousmane Sonko am na ñu ma fi tuumal jiiñoon sax ne dama leen attaqué ci élection yi maa yàq seen ba amuñu député nangam Sénégal loolu la ñu wax. te pourtant toog nañu lu yàgg façon attaque bu ne di ñëw tontuwuñu nee nañu ñun dañoo complot ak Macky Sall pour que ñu mun a delloo si suñu liste titulaire dañoo def deal tontuwuñu ñu doxaat tuuti ñu ne waaw ñun ñooy wax xale yi pour ñu génn ay ta suñuy doom néeg ni bu benn xale génn tontuwuñu xam nga yow yaa ngi opposition maa ngi opposition may def sama activité bokk ma ci buggoo ci bokk mais mandul ci samay affaire ñun am nañu ku fi woote opposition war nga am lu la doy ci naka la ñuy def ba jàkkaarloog pouvoir bi mais opposition yoo xam ne la ngay passé sa temps ci xeex Ousmane Sonko moo ëpp li ngay passé sa temps ci xeex Macky Sall te Ousmane Sonko bi ngay xeex du la tudd du la taas yéegu la te it bu la leer ni kii ma topp di dóor suwal ba tikoo sax ma xalangu te ngaa bañ a dóor nga attaqué wax waa ji wax benn yoon nga ne yàq na sama campagne kon kay xam nga ni kii waroo ko woon song moo tax man du ma tudd kenn opposition bi nit ñee wër rek ku dem ci plateau ñu ne la Sonko waaye Sonko ceci non Sonko warul def lii Sonko warul dem fii Sonko na jaar fii Sonko na lii Sonko la mais man du ma xam nga def na suñu émission ba léegi yow yaa fi tudd may la man du ma ko waxee fii. waaw ay questions d'actualité parce que damay sant yàlla te dama am objectif moo tax bugguma ku ma divertir chaque jour ma wax ko sama njaboot les coups parallèles bàyyi leen ko foofu dañu concentré wu sur l'essentiel moo tax képp koo xam ne Sénégal wootewu nga ne opposant nga man dama jàpp ni war nañoo mën a ak nu ñu am divergence am na fu ñu war a mun a daje mooy nu ñuy def ba lii fi nekk ñu jële ko fi ba dérive yi arrêté moo tax damay bàyyi lu bëri nit mun na maa songu attaqué ma wax ma lu kenn xamul mais dès lors que nekk na ci opposition fas si jàmmarloo man loo xam ne sama mbiru bopp la bàyyi naa ko parce que réew mi laa ci jiital moo tax ñu bëri duñu comprendre sax yenn yi plateforme yi fi am yépp dajale opposition bi ma nekkee politique ba léegi ñi fa nekk ñëpp xam nañ lan moo ci sama taxawaay dama ci dem ba jeex pour loolu mun a am après nag nos divergences nos petites divergences bu dem jotee ku nekk xool nooy demee toj sa bopp janax mais nekk suba ba ngoon jot am Ousmane Sonko lu mu def nga commenté te yow doo def ba Ousmane wax ci waaw xanaa léegi loolu. waaw xam nga dafa am sujet d'actualité yoo xam ne tey bu ma may occasion toog ak yow fii il faut ma poser la ko. Barthélémy Diaz nee na dialogue bi ba muy dem di rencontrer président Macky Sall informé na la avant muy dem ba mu génnee ci audience ba aussi informé na la est-ce que loolu da nga koy dëggal. dam ne la waxu Barthélémy du ma ko wax fii man dépassé naa foofu. nee na aussi defal na la loo xam ne tey mérité woon na sax dem cour d'assises maanaam crime la def en fait pour yow. ah bon waaw kon kay moom lañ ko war a cour d'assises xam nga dam ne la waxu Barthélémy du fii laa koy waxee. man dama am leneen lu ma nekk loolu laa tal fi mu toll nii donc munoo tax fexe ba ma nekk fii naan Barthélémy nii Khalifa naa Karakan
Idrissa Seck ñëw na si opposition bi nee na mooy chef de l'opposition. na jël chef de l'opposition monsieur Idrissa Seck c'est tout am ma ci commentaire. alors pour ñu jeexal kañ ngay dellu Dakar. balaa ngay egg foofu dama bëgg a am lu ma leeral tuuti ci Idrissa Seck nee naa du ma wax lu bëri ci nit ñi waaye depuis quelque temps dafa nekk ci média yi di wax ma jàpp ni am na loo xam ne kilifa moomu ko kilifa moomul bis bu ne nga ne dem naa seeti diw wax naa ak moom lii la ñu lekk lii la ñu jullee lii la ñu tari dem naa seeti diw dina am fu muy toll koo seeti mu tëjal la buntam man ma leeral lenn ci Sénégal parce que dafa bëri ñu ma ci interpellé Idrissa Seck dafa annoncé woon ne day wax su ma juumul le 27 mars ma toog sama benn xarit ñoo màggandoo ñoo defandoo lépp woo ma balaa moom am na keneen ku ma njëkk a woo ñu ne ma Idrissa Seck de moo ñu woo nee na dafa bëgg a gisee ak yow jaar na fu nekk nag mais mënul fexe ba gisee ak yow man leen sëñ bi man leen bàyyi leen noonu waaw man pareeguma pour gisee ak moom te xam naa li mu annoncé ni day wax le 27 la bëgg a ut matière mu fa yóbbu te bëgg ma mu yóbbu fa sama tur kon bàyyi leen noonu waa ji wax ma expliqué ma message yi mu ko bind ak yëpp ma ne ko Assane bàyyi noonu rek moom su déggee li ma wax dina xam ma ne ko Assane bàyyi noonu bëgguma koo gis j'ai pas besoin de lui parler aw ma soxla ci moom kon jarul muy essayer sax di ma gis mais le 27 ci fajar sama garde du corps baa ngi nii mun na ko seede maa ngi teg sama xëdd samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub teg sama beñe dugub sama café bay commencé xëdd moom mu ñëw fëgg ci bunt bi sama soxna ñëw ne ma kii de nee na Idrissa Seck a ngi ci suuf ma ne ko lan Idrissa Seck mu ne ma ne ko lu mu fiy def heure bi mais heure bi ñëpp a ngi seen kër di xëdd ak seen njaboot lu muy def fii heure bi ma ne booy bi mi ngi nii mun nga ko laaj ma ne ko demal nga ne ko du ma recevoir damaa convalescent demal mu dem tourné di dem mais bu ma duggaatee sama biir néeg li ma tooñ mooy sama xolu jullit ak sama xolu yërmande ma toog ma xalaat ma ne mag mu toll nii bàyyi njabootam ci heure bi bàyyi yitteem yëpp ñëw fii ne damay seet Ousmane Sonko xam naa li ko yëkkati war na koo ñor torop su ma ko bàyyee mu dem ni dina ñaaw ma dogaale xale bi mi ngi woon ci escalier ma woo ko mu ñëw ma ne ko anamu mu ne ma àbb na si jaada ba mi ngi lal ci buntu kër gi di julli ma ne ko non dugal leen ko ci biir bu leen ko bàyyi ci buntu bi mais nee ko maa ngi julli su ma jullee ba pare dinaa wàcc ñëw seet wax xam lu mu may doyee bi ma jullee ba pare ba def li may def yëpp ma wàcc fekk ko foofu ma ne ko sëñ bi mbaa jàmm waaye jàmm la et cetera ma déglu ko mu expliqué réew mi fu mu toll mënuñu ko seetaan nii man maa jël sama responsabilité démb maa ngi ndogoo ci président tey ma xëy ñëw fii parce que lii yow waroon wax lii kii warul def lii 3e mandat ceci Abdoulaye Wade cela nangam ma del ko ba pare ma ne ko d'accord waaye nag jàmm moom ñun ñëpp xam nañ ci lan la dépendre ñun ñëpp xam nañ fu kii yee fitna ñun ñëpp xam nañ kiy dóore kiy tëjee ak kiy def li muy def boo delloo ci moom waxtaanal ak moom bu bàyyi yooyu muy def jàmm dina am ci réew mi yi ca des nag waaye bu la invité 4 avril na nga ñëw parce que néeg ni ma ne ko déet man dama bokk ci coalition buñ ci tollee dinañu wax suñu biir waaye man dama xaw a tawat nekk convalescence mais su ma doon def 4 avril sax Ziguinchor bi nga xam ne maay maire ba daaw ma demoon fa 4 avril fa laay dellu bokk ci 4 avril bi noonu mu jóg ma gunge ko ma ngi dem sax maa ngi koy tooñ ne ko mbaa jot ngaa xëdd mu ne ma fii laa ko yaakaare woon de ma ne ko kon waroon nga yëglu ma gunge ko mu dem mais sama xolu yërmande ak sama xolu jullit moo ma tooñ waaw parce que su dul woon li mu ñëw sama kër heure boobu du ma mus a dajeeg moom naan damay toog waxtaan. daa jàpp ni erreur nga li ko recevoir. non du erreur parce que je n'ai rien à regretter mais jàpp naa ni génn foofu wër fu ne nga dem toog fa am Sonko andil Sonko jaru ko c'est-à-dire ku yoroon sa carrière politique dem ba yàq ko ba tey
sénégalais yi xool la bët bi ñu xool nga jekki-jekki bëgg a dekki jàpp ni nekk ci deru Sonko moo lay delloo siwaat da ngay nax sa bopp. man ñoom ñëpp ñoom ma mag fuuf ba ñuy politique man xalaat maa ngi doon dawal pëna kon am na yoo xam ne jaru ko ñëw di xaste di wax lu ñaaw si nit parce que li ko andi yëpp nag xam nga président Macky Sall dafa am ñu bëri ñu ko xelal ne ko sa face à face bi ak Sonko yàgg na métti na te baaxul ci yow li ñuy wax bipolarisation vie politique bi baaxul ci yow ndax bi ngeen dooree ba léegi booy baa ngi monté yow yaa ngi wàcc léegi nag il faut nga casser ko te bokk na ci ñi ngi koy casser mooy il faut nga introduire d'autres acteurs pour ñu ñëw contrebalancer. ñu joxe carte gi ñu joxe carte gi yu bëri ngay gis nii looloo ko andi waaw xam nga bi ñu commencé seen yooyu ba léegi tey la bipolarisation bi gën a tar parce que nee naa lu yàlla def caaxantu ko dindi. man le peu que li ma yàlla may ci politique yàlla ci boppam mooy toog ba ne rocci naa ko mu jóge fi mais du ay combine du ay naa dugal kii comme ça mu nekk alter ego Sonko wala nangam kon dafa am yoo xam ne jaru ko wër suba ngoon jot am Sonko andil Sonko jaru ko ku bëgg a nguur demal jàkkaarloog Sénégal yi nga andi sa programme wala su dee kii nekk ci nguur bi tey ni mu ko yoree du yoon nga am xalaat yu wuteeg moom demal nga ne sénégalais am naa xalaat yu wuteeg moom te démontré ko waaye nekk ci lii ñu nekk nii amul njëriñ te man yàlla may na ma plus ñu may attaqué plus sama maqaama di yokk ci sénégalais yi loolu maa ngi ciy sant yàlla bu baax def nañ tout pour détruire ma yow xam nga ni li ñu def ak man mosoo ko gis ci Sénégal te tey bu ñu demoon élection balaa midi carte yi reer loolu du sama mérite mbirum yàlla la maa ngi ciy sant yàlla. waaw le temps que may ñëwaat sama dernière question à propos de médiation gis nañu xalif général des Mourides yónnee président de la République Serigne Bass Abdou Khadre nekk son porte-parole est-ce que yow à votre niveau kilifa diine yi ñu ngi lay saisir dans le sens ñu apaiser situation bi. loolu mënuma cee sori sama diggante kilifa diine yi diggante jàmm la ak salaam. waaye li ma la wax rek man ni ma fonctionné du ma koo xam ne damay dem ci kilifa diine di leen bëgg a impliqué ci loo xam ne peut-être ñoom bëgguñ cee impliqué waaye j'ai toujours manifesté sama disponibilité ak sama ouverture ci kilifa diine yépp nag loolu laa ci mën a wax mënuma cee sori lu bëri parce que xam nga mbirum kilifa diine dafa sensible. gërëm aussi Sénégal yépp mais di gërëm aussi ñi fi teew ñi nga xam ne bàyyi nañ seen yi ca jóge fu sori leader politique yi defe naa ñi ci mënoon ñëw ñëpp ñëw nañu